أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه ومن والاه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. bokki noo ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen balu xaq te di leen bal xaq di leen ñaanal jàmm waaye itam di sàkku ci yéen ngeen ñaanal nu ko. ñuy ñaanit borom bi tabaraka wa taala mu defal nu tawfiq bool nit defal ndimbal. mbokk yi nu dikkaat ak yéen ci xaddiisu bis bi mu di xaddiisul yawm, niki nu ko baaxoo di ànd ak yéen bis bu jot seen mbokk Cheikh Mbaye Seck di ko ànd ak yéen. an abi hurayrata radiyallahu anhu qaal qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam laysa almiskiinu alladi tarudduhu tamratu wa tamrataan wala alluqmatu walluqmataani innama almiskiinu alladi yatacaffaf. muttafaqun alayhi. abu hurayra yàlla na yàlla dolli ko ngërëm nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallama nee na déet miskiin laysa almiskiinu alladi di ka nga xam ne tarudduhu dina ko delloo at tamratu tàndarma wa tamrataani ak ñaari tàndarma wala luqmatu du caageenu benn tib wal luqmataani ak ñaari tib. innamal miskiinu naka miskiin alladi mooy ka nga xam ne yataaffafu dana fegu. abu hurayra dafa wax ne miskin day dëgg la sax ki nga xam ne soo ko joxee benn tàndarma wala ñaari tàndarma dana ko doy. xam ne moom dana war di laaj ba boo ko joxee benn tàndarma wala ñaari tàndarma dana ko doy. boo ko joxee itam benn tip wala ñaari tip dana ko doy. kookee day miskin la sax, waaye dëgg-dëgg miskin day mooy ka nga xam ne dëgg-dëgg miskin muy ku ñàkk mooy ka nga xam ne day fegu. xam ne kat ku ñàkk la waaye am na mbañum rus ba mënula wër di tàllal loxaam di ñaan. kookee nag ku ñàkk la, ku néew doole koo xam ne ku ko nemmi ku bàyyi ko xel ba xam ko di ko taxawu loolee lu rëy rëy la, jëf ju màgga màgg la, ngir ne kat amul waaye am na mbañum rus moo xam ne mënul wër di tàllal loxaam di ñaan. kooka nag kon ku mat a nemmi ko la, ku mat a bàyyi xel la, xàmmee ko di ko taxaw. yàlla na yàlla defal tawfiq defal ndimbal. in uridu al islah mastata'tu ma tawfiqi illa billah. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.